daadi feey sunu makaan auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman mbokk yi tedd yi ginnaaw bi nu sant yàlla julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam sant Cheikhul Xadim moo ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi di yowmul jumaatul akbar waaye ci barab bu tedd bi di néegu bi yàlla waaye nag ci weer wu tedd yi nga xam ne moom la ñu nekk di sax ramadanil mubaarak ñaan suñu borom nangu nu koor yi te jégal nu rëcc rëcc yi di leen dalal ci waxtaan yi ñu ci daan amal rek comme niñ ko baaxoo defee ci àjjuma ji yi nga xam ne moom lañ tànn ngir di ko amal liggéey bi ci liggéey bi nga xam ne daayira Matlabul Fawzayni ñu koy amal saa su rek di ko def ay maanaam ay bernde yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa wax ne moom rek moo mën a doon bernde weeru koor nga xam ne kenn du ko toggal ay ñam wala leneen waaye lu aju ci ay topp yàlla lañ koy defal kon tey jii nga xam ne moom la ñu nekk ñu ngi ci dalal kilifa gu mag koo xam ne yoonu murit kenn laajteetu ko ngir ab taxawaayam bu rafet ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa rawatina ci di gindi murit yi di leen xamal fu war a jaar muy Sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguérane di ko xam ne ni ko doomi soxna yëpp baax ma defee ñu tolloo ci waxtu jàng alxuraan yóbbu nañ ko ci daara yi daara jooju nekk Touba ñu koy wax daara Longoor daara Sëñ Mbay Longoor foofu la jànge alxuraan xam ngeen ne Sëñ Ahmadou Ndiaye nag moom ñu bokk ci sëti Sëriñ Maar Ndiaye ñu wax Sëñ Maar Ndiaye nag kon na ci mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Sëñ Mandumbe Xabaan ndax Nguérane boobu ñu koy dakkantale aw tund la wu nekk foofu nga xam ne moom la Sëñ Mandumbe nekkoon moom nag maamam Sëñ Mandumbe moo ko jibbaloon Sëñ Mahamadou Moustapha ngir mu àggale liggéey Sëñ Tuubaa bi ci moom waaye Sëñ Ahmadou Ndiaye mii nag képp ku ko xam ab taxawaayam bu baax a baax ci daayira yi nga xam ne moo nekk Daaru Xudoos mu fay def ay waxtaan yu am solo ginnaaw bu mu sakkoo alxuraanam foofu nekk ba xereñe ko ba àgg ci fa mu ci war a àgg lañ ko dugal ci école Serigne Cheikh Mbacké yi mu jàng ci école boobu ci penc mi ba am certificat ginnaaw loolu ca jamono booba masaana am certificat foofu ngir nga mën a am bac dañ la yóbbu Njaaréem mooy école bi gënoon a mag foofee la amee baccalauréat am ginnaaw loolu nag la fa jóge nag nekk ci jàng ak jàngale rek jàngale ci la nekk ba sunu jon tey fi ñu waxee école boobu nekk ci tokkóor bi fa lay wala sax école boobu nekk ci sàq mi fa lay jàngale ay tu tànk tey jii nag ñu tànn ko ngir mu waxtaanal ma ci thème bu am solo muy yàqute jamono yi nga xam ne dafa feeñ waaye mu feeñ ci loo xamante ne si nii manis naa wax ne nit ñi ñoo ko defal seen bopp wala ñu ne ñoo ko teg seen bopp te ñu sukkandikoo ko ci ayab alquran muy waharal fasaadu fil barri wal bahri bima kasabat naas
li yusiqahum ba'da allasi amilu la'allahum yarji'un aaya boobu moom lañu sëriñ bi bëgg a faram-fàcceel ci lu yaatu loo xamante ne si ni incha allahu rabbi ku ko topp da nga ci mën a jariñu ngir ñu bañ a guddal kon dañ koy jox kàddu gi di ko ñaan suñu borom defal ko tawfeex ba ni mu tàmbalee mu àggalee ko ci gën jaa rafi anam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبيه الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه الصبر الرضوان والتمكين بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بقي جلدي بقي طالبي ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara kenn ku nekk ab nuyu akub ziyaar mu méngoo ak wàccuwaay bi la suñ borom jox ñoo ngi ciy jiital kilifa ak yoon wi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan suñ borom dolli koo sàmm dolli koo aar ba li ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm yàlla bu ci dara suut na ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñi doon mébét barakati Cheikhil Xadim di nuyu bu baax a baax mboolem mbokk yi teew ci jataay bi di ci jiital njabootuk sëñ Njaga Fatim gépp bàyyiwuñ kenn ci njiital sëriñ Amar ak sëñ Njaga ñoo ngi leen di ziyaare bu baax ñoo ngi ziyaare bu baax itam waa daaira Matlabul Fawzayni bi nga xamante ne ni ñoo toggoo saytu jataay yu am solo yi ñoo ngi ñaanal ñëpp yërmande suñu borom ak njëggalam barkeb Sëriñ Tuubaa ñoo ngi leen di ndokkeel ci weeru koor bu tedd wi di ñaan suñu borom nangu jaamu yi te yokk wërsëg yi te may nu ak wér ba yéene ji nga xamante ne ni moom lañu am man ñëpp suñu borom defal nu ci lu kawe suñu jot yal na yàlla gërëm taxawaay yi te defal nu ci ngërëmam taxawaay yu am solo la ngeen wóotu ci askan wi te mooy jàng ak jàngale taxawaay yu am solo la nag waaye Sëriñ Cheikh Mbacke daf daan wax ni niinut neexut ci bakkan jàngale nee niinut neexut ci bakkan waaye ku ca nekk nag yaa ngi ca la war te doomu adama nekkut ci lu gën nekk ca la ko war kon alhamdulillahi rabbil alamin suñu borom dogale ngeen féete askan wi ci wet googu te it damay wax ni loo xam ne soo doon bindub lis Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ngay teg ca bopp ba bind ci Sëñ Tuubaa kuñ ci bind rek bokk nga ci way góorgóorlu te lu am solo la mat na bàyyi xel bu baax a baax yal na yàlla gërëm taxawaay yëpp barkeb sëriñ bi ñuy jëkkante ak waxtu wi di yëkkati sunu kàddu muy kàddu fàttalante rek kàddu laayante biir kàddu soññante mu jëm ci tomb boo xamante ne ni bu soxal jamono la ñu war koo waxtaane ngir ni bëgg nañ ci ay solution doonte nag yàqu gi fees na am na doole gaaw na waaye du tee nuy jéem suñ kemtalayil kàttan ndax day waru gar Cheikh Mouhamadul Moustapha nag daana wax ni àdduna fekku leen ko jag te mënu leen koo jagal te du jag seen gannaaw loo xam ne fekkoo ko jag nag te mënoo koo jagal te du jag sa gannaaw dana yéeme waaye nee na loolu nag kum tax nga bank say loxo jéemoo jagal bu ëllëgee boo taseeg suñ borom mi doon jaglu danga ko réccu kon dafa mel ni coono bi mënta ñàkk ci ñu jéem a sonn ci lu baax loolu mooy liggéey bi li yabluwakum ayyukum ahsanu amala
mel na ni loolu mooy liggéey bi. ñu toll nag ci jamono joo xamante ne nii jamono ju doy waar la, muy jamono joo xamante ne ni yàqu-yàqu yi fés na lool ba kenn ku nekk ci ñun yaa ngi ciy teg sa bët. jamono joo xamante ne ni mbon gi day gën di tasaaroo, jamono joo xamante ne ni day wax ni lëndëmuk timis la, loo gën a jëm ci kanam mu gën a ko karal. foofu nag bu fi jamono tollee jullit ñi am nañ aw sas wu rëy boo xamante ne ni dañ koo dolli ca sas wañ amoon mu gën a taxaw. ndax bokk yi fii jamono toll damay wax ni suñ borom desewut ci kaw suuf fu mbon gi ëggut, loolu yàlla desewu ko ci kaw suuf. ku bonut nag am na, waaye fu mbon gi ëggut moom suñ borom desewu ko ci kaw suuf. kenn ku nekk ci ñun rek boo yeewoo ci sa biir kër ngay gis loo xamante ni neexul yàlla te mënoo ci dara. loolu nag su fekkente ne ni kanam lay jëm, kenn ku nekk war naa laxasaayu jógaat, rawatina nag responsabilité yoo xam suñu borom dañu koo gàcc, mooy kullukum raa'in. kenn ku nekk ci ñun ab sàmm la, te danañ la laaj li nga doon sàmm. ab sàmm nag dañuy wax ni ñaari raa lañ koy bindal, ñaari raa yooyu bu ko respecté ameel nañ ko ak pay. ñaari raa yooyu nag bu ko respecté wu am na yeneen yu ñuy gàcc ci kawam yu dul ak pay. ab sàmm moom ñaari raa yi ñu koy bindal mooy bu réerut ruurut am nga pay, boo sàmmee réerut ruurut am nga pay. ñaar yooyu nag bu ca benn amee mel na ni am na leneen lu ñu warloog yow lu dul jox la ndàmpaay. moo tax muy wax ni taxawaayu sàmm lañu war a taxaw. sàmm dana xàjji, dana walis, léeg-léeg mu sànni yat wi, léeg-léeg mu daw ba kër jur gi taxaw ci seen kanam. loolu lépp mooy xam responsabilité liñ ko jox. loolu nag kenn ku nekk ci ñun taxawaay boobu yi war na la ci njaboot gi la suñu borom dénk. responsabilité nag duñ tolloo, ndax responsabilité yi ñoo tolloowut. ki yilif njabootam bokkut ak ki yilif koñ bi, bokkut ak ki yilif dëkk bi, bokkut ak ki yilif réew mi, bokkut ak ki yilif région bi, bokkut itam kilifa gi nga xamante ni moom la ñëpp di déglu. kon responsabilité yi tolloo, waaye kenn ku ci ne nag am nga responsabilité boo xamante ni tolloo na ak sa kilifteef. moo tax waxtaan yi di waxtaan yu am solo yoo xamante ni buñ ci waxtaanee te déglu ko danañ ci am ay buntu yuñ ci mën a jariñu. ndax li xew am na ñoo xam dañoo jàpp ni seen yoon nekku ci, ba tax na jéemu doon toppatoo li xew sax. nga gis itam ñoo xamante ne ni yàqu-yàqu gi ñuy wax ñoom yëguñu ko, maam bàyyiwuñ ko xel. lu tax mooy àdduna dañ ko matérialiser googu ñu ko matérialiser nag nit ñi wet googu lañ gën a yëg ci crise de valeur bi am. maam nit ñi liñ manqué ci luñ jàpp ne waroon nañ koo am, wala fuñ jàppoon ne waroon nañ faa toll te tolluñu fa, loolu lañ gën a yëg ci seen jikko yi nga xamante ni mi ngi wàññi ko, mi ngi réer, mi ngi suufee. mooy jàpp ni sama kër gi ni mel waroon na ko weesu, jumtukaay yi ma yor di ci liggéey waroon naa weesu foofu, sama tolluwaay ci nattinu àdduna waroon naa weesu foofu. yooyu la nit ñi gën a gis, waaye gisuñu dellu gannaaw jikko yi yàqu gi mu yàqu. loolu bàyyiwuñ ko xel, ba tax na sax wolof léeg-léeg buy wax ak yow day mel ni kuy bàkkoo, te fekk sax booba yedda ci jaadu. wolof buy wax ak yow danaa la fu ndox daan taa boo demee fekk fa tepp-teppal. ma ni loolu musiba la, loolu kersa la, loolu ak dellu gannaaw la. ndax fu ndox daan taa naga ni boo fa demee da nga war a xuus, ndax fu lu baax ne kenn ku baax ko fa yóbbu. waaye su fa saxee nag ay defarkat fa nekk, ana defarkat yi? fu lu baax ne rek kenn ku fa yóbbu. kenn kookee fa yóbbu lu baax léegi mën ngaa tudd ay junni yoo xamante ni bu kenn kookee amuloon duñu am, ba pare lu baax toll ci teppal. kon dafa mel ni ndono li ñi mu nekk ci seeni loxo, yëguñu responsabilité bi ñu leen bàyyeel. moo tax te teppal moom
fajul aw mar raxasul bool day tilimali sër te ci ngiis la jëm loolu mooy lu baax a ngi wàññi ko bu baax te bàyyiwuñ ko xel. jikko yu suufe koo déeyanteel mu senn koo dénk mu lekk ku la gën a ñaaw làmmiñ moom lañ gën a bàyyi xel loolu jikko yu ñaaw la yoo xamante ni mi ngi daj kap ci société bi. ñàkk xajonte gi ñàkk kersa gi ñàkk yërmande gi ñàkk mën a ànd gi ak it ñàkk mën a wax dëgg yooyu yëpp ay jikko la yoo xamante ni danañ ci jaar benn benn ngir kenn ku nekk ci ñun xam ban taxawaay laay taxaw léegi ci sama bopp. ndax Sëñ Tuubaa daf na doon misaal ni àdduna fi mu toll daa mel ni jëmb bu sax lépp saxa sax ba sëq ca kaw waaye nee na dee ba wow korong nit ñëpp dugg ci biir saytaane ne doxa neen gannaaw taal boobaa doomu aadama mën naa laaj ay nal mafar foo jëm booy daw fooy jëm. Sëñ Tuubaa ni daw du xalaat samp saw xel nee na kenn ku ne da ngay fexe ba li la wër set li la wër set mooy yat wa boroom kër daan sàmme këram boroom dëkk daan ko sàmme dëkkam kilifa réew daan ko sàmme kenn ku ne yaay dagg yat woowa teg ko ci sa wet di ko sàmme sa bopp. yaakaar naa loolu mooy doon solution bi. moo tax ñu gis ni suñ boroom wax na ak nun lu leer naññe te li mu wax nun ñëpp teg nañ ci bët zaharal fasaadu la muy yàqute gi feeñ na te fi mu feeñe mooy fi doomu aadama dëkk. am genn góor gu am xorom naan fi mu doon nii asamaan si mosoo caa dégg benn sikk su ci am mooy doomu aadama fa jotewut waaye bu ñu leen fa dëkkaloon weer balaa weer waa del si déwén si ñu def koy bën bën yu bari waaye fii ñu dëkk moom gis nga ni mu mel. suñ borom itam amaat fa neen fu mu waxoon ni wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum kon mel na ni bu mbir xewee li jaadu mooy ñu teg ko ci taabal ji càmbar ko kenn ku ci nekk ci ñun xool li nga ci def nga yebbi sa loxo ci lool boo ko defee problème bi dana réglé waaye day am ñoo xamante ni yëguñu bàyyiwuñu xel ni lii xew am nañ ci responsabilité. kon waxtaan wi foofu rek lañ bëgg tënk li nga xamante ne ni moom lañ ci bëgg a yëkkati sunu kàddu. mu mel ne crise des valeurs bi mooy dellu gannaawug jikko yi nga xam ni ngor néew na léegi jom diine yooyu yëpp daa mel ni dañoo takk seeni bagage moom ba wannu gannaaw bu yàgg. liñ ci dese mooy ay wax buñ toogee daal di discours moom soo ko dégloo da nga naan ay jullit piir a ngi nii ndax li ñuy wax moom lu ko gën a rafet amut lu ko gën a tege ci yoon amut ndax wax ji moom weesuwut xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xaala allahu tabaraka wa taala Sëñ Tuubaa nee na wax ji lépp ci loolu lay tënk waaye buñ jógee bay jëf nag dañuy jëf lu weddi loola te yooyu duñ ko bàyyi xel ci jëf ji. moo tax ngay laajte nit ñi yan saaru nit lañ ak luñ bëgg ak fan lañ jëm loolu mooy campé débat bi. kon dañuy seetlu ni société bii ñuy dëkk nga xam ne ci la ñuy dund li ñuy wax wóote na bu baax a baax ak li ñuy jëf li ñuy wax wóote na ak li ñuy jëf ndax bàyyi nañ xel ni loolu yi ñuy wax di ko jëf dana am beneen barab boo xam ne buñ ci àggee danañ ko saytu su ci ak pay waree dees na ko ci joxe bu ci ay sanction waree dees na ko ci joxe ndax bàyyi nañ xel loola déedéet bàyyi woon xel loola ndax buñ bàyyi woon xel loola danañ bàyyi xel alquran mi wax ak noonu waxtu wu ci nekk te indi kàddu suñu borom kabura maqtan indallahi an taqulu ma la tafalu te loolu dafa mel ni nit ñi bàyyiwuñ ko xel rawatina doxalinu adduna wi am na ci loo xam sax bu ñu lay wax dañ naa la fii la yem
adduna la yam waaye jàllut ëllëg ba tax na liñ ciy wax lépp daanaka lu ci ëpp ay wor lay doon duñ ca nar dara waaye yow la ñuy paqueté rek fexe ba sol la ci menn bedd loolu jikko ju yàqu la muy nit kuy wax lu mu gëmut jikko ju yàqu la te loolu daj na kapp réew mi nga gis itam ci jikko yooyu yi nga xamante ne ni mi ngi wàññu mooy worante wor te bokk ci jikko yi nga xamante ne nii lislaam gën a ŋàññi la loolu itam mat naa bàyyi xel maanaam ci wax ak nit loo narut di jëflante ak moom ci ay wor ba pare teg ci sa tànk te jàpp ne itam ni garawul ba pare di tuddoo ak njullit loolu itam bokk na ci yi nga xamante ne ni warees na ko bàyyi xel mu bokk ci itam yi ñu war a bàyyi xel mooy ñàkk xajonte gi ñàkk xajonte nga xamante ni léeg-léeg ñàkk xajonte goog yi dana nu juuyeetle ci ay kàddu ba féewalenu ba léeg-léeg laale mën na am bu laale ci jëmm ak jëmm amutit laale ci ay kàddu am waxante lu ñaaw yooyu dafay am toujours muy feeñ ba léeg-léeg mu yàq diggante nit ak soxnaam ba tàggali ko am léeg-léeg mu yàq diggante nit ak njabootam ba génne am léeg-léeg itam ñu jëfandikoo doole ba deret tuuru wala bakkan jaari ca génn àdduna te ñàkk xajonte rek moo ko waral te mag ñi dañ daan wax ni képp koo mënta muñ ayibam matoo ko kilifa koo mënta muñ ayibam matoo ko kilifa loolu itam bokk na ci yi nga xamante ne ni lu fees la loo xam ne indi nanu ay jafe-jafe ndax ñàkk xajonte gi bokk yi moo tasaare suñ kër yi ñàkk xajonte gi moo tasaare suñ kër yi moo tasaare bokk gi moo yàq ànd bi ba tax penc mi mënta jag loolu ñàkk xajonte moo ko indi ñàkk mën a muñalante gi itam jafe-jafe la ci su fekkee ñàkk xajonte gi nga xamante ni nii indi na ab séparation loolu moom damay wax ni ci suñ kër yi bopp yi laa koy tàmbalee muy kër yi nu dëkkee nga xam ne boo ci duggee seen nu daje ci ëtt ba da nga naan ñii benn lañ waaye danoo làng waaye àndunu ndax lan mooy ku jekk beru même biir kër gi loolu la ñuy dund mooy ku jekk beru loolu jurul ab ànd jurul li itam lu baax loo xamante ne ni ku ca roy da nga mën a dem ndax toujours damay faral di wax ni bu dee suñu biir kër yi léeg-léeg nga fekk fa famille boo xamante ni nii benn ñoo bokk baay ñoom ñëpp wala sax léeg-léeg ñoo bokk ndey ak baay waaye tàqalikoo nañ te yëguñu ko mooy ordre bi am ci biir kër gi mooy ku sa soxna ay yaa koy jox dépense loolu ak tàggalikoo la du ab ànd diine bëggewu ko woon noonu déedéet te mag ñi itam dundewuñ ko woon noonu loolu lu bees la loo xam ne suñ jamono moo ko indi te ci kaw ak jekk rek lañ ko teg ak jekk bu dee ak jekk nag mooy ku néew doole bokk loolu bokk na ci li nga xamante ne ni moo tas suñ kër yi léeg-léeg sax fi mu ne ni kilifa kër ga mooy joxe ordre boobu mooy bu commencé am ñaari doom ñett kenn ku ne am soxna moo leen di dajale ci ëtt ba léegi xamal leen kër gi léegi nii lay doxee te booba dama jàpp ni la doon solution ba mooy ñu xool li kër gi di soxla lépp ñu ni nangam la doole yi tolloowul kenn ku ci nekk fa mane mu jëfe fa li yunfiqa zu sa'atin min sa'atihi kenn ku ci nekk ñu teg ko ci benn barab waaye ku soxla muy dépense kër gi rek ku ay ñu jël jox la noonu mënoon nanoo lijjanti suñu bopp te sunu jigéen duñ xam li ñuy joxe ku koy joxe waaye jigéen ñi buñ xasee xam ni seen borom kër a tëne ci kër gi ñoom itam waa kër gi duñ leen traitement yoo xamante ni yu jaadu la faaw ñu manifesté wul seen kaw bu ko defee ngir loo deetu fa jóg xuloo deetu fa jóg ab ànd itam deetu fa am mooy dootoo gis mukk ñu ànd demu xew mën nañu daje ci kër gi di waxtaan nag di masla waaye buñ àndee jëm ci aw xew fi mu ne nii ka gën a jekk mooy jëkk a solu taxaw
ni nañ dem ñeneen ñi ci ni ko nun demagul booy ba nga jiitu nu parce que mun noo ànd mooy dañoo séparé wu ci ak col parce que ki koy defal moom man na kee ki koy defal man bu yema may lewem kee ki koy defal itam suñ borom nattu na ko la mu war a man dëgg loolu nekku fa loolu dañuy gis ni jafe-jafe la boo xamante ne ni ànd biñ bëggoon suñ biir kër yi loolu yàq na ko beneen bi ci des mooy jekku kenn ku ci nekk defar sa appartement beru fa yàq sa njaboot loolu itam bi mu commencé xew gis nañ ni indil nañu jafe-jafe ndax gone ci boppam moom moo wut toog sa gone day bàyyi sam néeg telee nga fa lépp nga fa mu bàyyi fa dugg ci beneen néeg waaye bu génnee dellusiwaat da nga koy yedd da nga naa ko néeg jàmbur yi ngay dugg te doo yëg kër gi kañ la fi ab jàmbur ne boo xamante ne ni waree su la dugg néegam wala ñoo ngi koy ber te loolu bu ci gone màggee pour mu dellusiwaat ci ànd bi loolu dafay jafe trop loolu itam bokk na ci li nga xamante ne ni mi ngi xew ci suñu diggante ak njaboot gi nga xamante ne ni moom lañ njaboote ci biir kër gi day dem ba mujj ki nga xamante ne ni moo gën a néew doole day xat ci biir kër gi mooy deetu mën a bokk ci li ñuy def rawatina bu tabaski ñëwee kenn ku ci nekk mane nam mane fa lay jëfee deetu ñu harmoniser tolloole man-man yi ngir mën a ànd te loolu itam lu ci am solo la waaye dañ koy fàtte dañuy jëfee ci doole yi su ko defee nag loola dafay frustré ci jigéen ñi ak gone yi moom débat lañ koy def xarum baay diw a gën a rëy xarum diw nangam xarum diw bu ko defee sa doom du jóg ci jote ak gone yi di xeex ak ñoom damay wax ni ji jamono ñu toll moom ku ci tabaski woon aw bay da nga toxu ndax société bi du la ko muñal te ñàkk xajonte rek moo ko waral loolu jafe-jafe la boo xamante ne ni mi ngi ci biir kër yi te jéemaguñ lu ko réglé moo tax ànd bi dañuy jàpp ni dañ koy wax nii rek ci sunu làmmiñ waaye doonagut loo xamante ni luñ gëm ci sunu xol la di ci wut solution nga gis ni itam ni ñàkk wax dëgg gi nga xam ne moom wax dëgg moom jàpp nañ ni bokkut ci ak nite loolu itam da nga gis ni lu tasaaroo la loo xamante ne ni kenn xamut fan la nu jëmee te dal fi lay dikke léeg-léeg ci barab yoo xamante ne nii fooge woo ko fa woon mooy ñi suñ borom dogal ñu jiitu ci kanamu mbooloo yi nga xam ne ñoom la mbooloo mi teg bët di leen xool léeg-léeg dañu am njuumte yoo xamante ne ni duñ ko bàyyi xel te yooyu yëpp mooy ñàkk saytu seen bopp rek ak ñàkk xam responsabilité bi leen suñ borom gàcc ci toog ak kilifa ab appareil sonné mu yëkkati ko xool ko ba gis ko tegaat ko fa loolu du ak jub te it wanewut jikko ju rafet ndax lan mooy bu ëllëgee fi mu doon nii mën ngaa tase ki doon wootee mu wax ne la maa la doon woo bis sàngam ci heure sàngam ba nga fàttali ko ni booba yëkkati nga appareil bi xool ko léegi li nga koy lay mooy booba daa fekk ma jàpp mooy léegi wax nga ko lu du dëgg te yaa ko tey ñi nga xamante ni ñooy farakante sab jataay dañuy jàpp ni wax dëgg ayut ñàkk wax dëgg ayut ndax gis nañ kilifa gi di ko def mooy booba dama jàpp te wóor na leen ni booba ñoom jàppoo ñu ngi toog ci sawet mi wala nga jël appareil bi jox tayal bi mu ne sawet ni ko nee ko damaa jàpp te fi mu doon di defoo dara da ngaa toog rek di waxtaan bàyyil xel ni yaa ngi suuxat ci askan wi yàqu jikko goo xamante ni ni bokkut ak responsabilité yu ñu doon xaar ci yow te loolu dafay am léeg-léeg itam nag nga gis ci benn ci taalibe yoo xam ne ñu tege ci yoon la gis naa kilifa gu appareil sonné mu jox ko benn taalibe bi ni ko nee ko damaa jàpp waaye kooku dañu ko sëñ bi man du ma fen waaye jataay ba dañuy rocc ko ba moog sëñ bi dong ñu des ndax am kersa gu ñu am kersa te loolu jëpp woon jóg mooy kii daa jóom dañ ko rappeler indi delloosi ko à l'ordre ci ni ko lii moo war a nekk waaye da ngay gis ni jafe-jafe la boo xamante ni nii duñ ko bàyyi xel mu mel ni itam nouvelle technologie bi dafa mel ni bi ko tubaab bi fent yàq suñ jikko bokk na ci dëgg la bari na ay njariñ ñu ko mën a jariñoo waaye yàq suñ jikko mel na sa biir kër ngay jaaxaan ñu wala nga ni damaa génn tey moo doon mu kàllaf magum jëmm nga ni damaa génn te yaa ngi sa biir kër waaye wóor na la ki lay woo moom arrangé wu la nga ni ko damaa génn wala nit di wax ak yow nga ne ci biiru oto naa ko maa ngi lay séen te booba seen diggante ay kilomètres moo fa dox nga xam ni sóoraale tut sax moom ñi mu bokkal oto bi di wax ñuy dégg li muy wax xam ni moom mii li muy wax du dëgg sóoraatu la amatul kersa ci loolu itam da nga gis ni jafe-jafe la boo xamante ne nii mi ngi am nga xam ne dafay dindi kersa dafay dindi itam dignité doomu aadama daf koy faxas ba mu jeex ndax da nga ciy fen te doo yëg ni yaa ngi fen maam
doo ko garaawal loolu itam jafe-jafe la boo xamante ne ni société bi ñu ngi koy dund ci dellu gannaaw jikko yi. nga xool buñ xoolee tuuti ci gannaaw gis mag ñi niñ fonke woon seen kàddu nga xam ne lépp luñ la wax buy tebbiku yow miñ ko séqaloon da nga maase xam ni lii daa bu mënta ñàkk tebbiku waaye tebbikuwut ci sa bopp noonu nag dañ lay wax loo xamante ne ni gëmuñu ci dara mooy dañ ko teg noonu ci say loxo rek waaye dara wéruñu ñu gis ci itam ni ñàkk kilifteef guy feeñ koo xam ne yaa ngi tàmbalee ci sa jëmmi bopp ngay tàmbalee ci biir kër mag ñi ñu fi wuutu nga xam ne seen ndono lañ yor ñoom fexe woon nañ ba tënk seen bopp ci kilifteef mooy askan woo ci demoon rek ka mag ci askan wa moo yore baatu askan wa amul kenn koy def ci askan wa dara te yógoo woo ci ak moom moo tax daa nga leen wax dara ñu ni la waaw baax na daanaka ba weer way bëgg a del siwaat ci déwén sa te doo dégg ñu àddu ca mooy dañoo gisagut seen kilifa ba xam ban position la ci am te bëgguñu ko jiitu ci wax loolu da daan am yàlla may ma ba nawet bi wàcc wala may ma ba jamono ji féex ba ngelaw wal mooy mu dem seeti kilifaam léegi noonu koo ci taseel fi mu ne nii fa nga waxee ak moom fa la lay joxe ay engagement moom sóoraliwut kenn loolu bokk na ci li nga xamante ne ni jamono ji ñu ngi koy dund nga tàmbalee na ko sa biir kër yow mi mu yilif kër gi ne ci biir kër gi amoo baat te doo yëg sax ni amoo baat waaye da nga xam ne amoo baat li lay xamal ne amoo baat mooy say jëf moo koy wane jëf yi ngay jëf noonu rek fi mu doon nii jamono jii nu toll fi mu doon nii ku ci am doom ju jigéen amoon ku ko bëgg fi mu doon nii bu dikkee sañoo koo def te waxtaanoo ak jigéen ñi ba pare loolu mooy ñàkk baat parce que xam nga seeni réaction mooy dama koy bañ a def ba pare di jooyoo ak ñoom te wóor na la bu ngeen jooyoo ak ñoom fi ñu taxaw duñ dellu gannaaw te pourtant du léeg-léeg nga bëgg a jëmee sa doom fenn wax sa kàddu ba pare nga woo ko moom laaj ko xalaatam mun la man sama kàddu raw na ma ba pare fekk moom am na ko waxal moom ba pare te la mu wax loolaay am loolu dafay am loolu mooy ñàkk kilifteef gi nga xamante ne ni bàyyeetuñ ko xel dafa mel ni dañoo boyal njaboot gi rek fu neex waaye léegi mën na faa jëm te fu mu jëm da nga ko fay fekk même bu ko nit bëgg see da nga koy woni ko kii kat yaa ko tax a jóg léegi réponse am ngay xaar bu nee waaw nga dogal bu nee déedéet nga génn ci loolu du kilifteef mag ñi daan nañ tëdd ba guddi ñi yee seen doom yóbbu ci barab boo xamante barab bañ koy yóbbu xamul sax ki ñu koy jox ko mu doon te dana fa toog ba suñu borom defal ko fa ak njaboot gu barkeel ndax mag ci barke lañ daan sàpp mais jekk na ak woom na moom taxu leen mos a jóg barke rek moom lañ daan sàkku loolu itam gis nañ ni jamono daf ñu koo xañ te mooy xeeti ñàkk kilifteef gi nga xamante ne ni mi nga am beneen bi ci des mooy ñàkk sutura gi sutura nga xam ni doomu aadama bu suturaam xawi ko daanaka ñàkk na li ëpp ci ak dundam daana jaral nit toxoo ci barab jàll ci ban barab buñ ko xamewuloon ngir mën faa dund léegi sa sutura day xawi ku ci penc mi doo ko yëgal sa bopp doo ko yëgal sax sa yaram loolu kenn xamut lu mu doon nga xam ne sàkk amut sutura amut te loolu dafay feeñ ci sunu dimbalante la gën di feeñ dimbalante gi ñuy jëflante ci biir jëflante yi moo àndul ak sutura te loolu lu bare bari la lu mu di gaar ci sunu dund mooy ku ciy jox nit dara da nga koy fésal bëgg ñëpp gis ko da ngay bëgg itam foo toog mu di ko wax lu ko mooy la nga ko doon séq ak moom da nga koy dagg bu ko defee moom itam ñàkk sutura googu dérangé wu ko mën na caa doon sab géwal foo toog mu di ko nettali ngir bëgg loolu yi ngeen séq deetu dagg parce que moom jàpp na ni amal na ko njariñ te mënu koo amee faneen waaye personnalité de su ko jënd yooyu moo tax mag ñi loolu daan nañ ko moytu bu baax a baax mooy ndimbal lu ànd ak sutura lañ daan def dañ daan dimbali nit ba bàyyi ko ak dignitéem léegi dañ lay dimbali waaye dañuy damm sa personnalité ba doo def mooy su ma lay dimbali te ngay bokk sama soxna laa koy jox moo la koy jox wala sama doom laa lay booleel moo la koy jox waaye bari na mag ñi luñ daan def ci lu baax te seen gannaaw génn àdduna lañ ko daan waxtaanee ku ne naan daana ma defal nangam ba kenn ku ne di réccu kii lu tax xawma ko woon bi muy dund ndax dekkate nii la baaxee waaye fi mu doon nii jamono daf noo yóbbu ci étape boo xamante ne nii ixlaas dafa dem
dañ ko dindi maam li ñuy def lépp àdduna tax bu ci àdduna jógee rek ñu pare ca loolu itam da ngay gis ni jafe-jafe la boo xamante ne ni mi ngi ni gàjj ci biir société bi. nga gis ni itam ni ci jikko yu dellu gannaaw yooyu mooy jom moom daa fi mel ni daa bëgg a raaf te jom ba jom jeex mooy bañ a des ginnaaw rek jom moom loolu dong lay tekki jom ba jom jeex mooy bañ a des ginnaaw. mag ñi dañoo amoon dignité amoon itam ngor ak jom joo xamante ni waxtu wu ci nekk ñi ñu maaseel jamono seen yitte mooy ne ca kanam. ku ñuy wax sëñ Bay Fallou Ndiaye mag ñi dañoo toog di waxtaane njàmbaaru Cheikh Ibra Fall bi ñuy wax la mu duggee ca wax ja dañu leen course boo fekkewul mënoo caa jël pee waaye course bii ma fekke moom Bay Fallou bëggu ci deuxième mooy ñi mu àndal di dund génération bii muy dund moom bëggu ci deuxième daani Cheikh Ibra Fall di bu ma ko fekkoon jamono pënday bari waaye du ma raw pënday bari waaye du ma raw loolu jom la jom rek la jom nag kenn mënu ko wutal kenn ku ci nekk yaa koy wutal sa bopp des lay yedd di la puus pour bëgg nga am jom waaye doonu loo xamante ne ni lu ñu wutal kenn la waaye gis nañ ci jamono ji moom doy na kiimaan ci nu muy delloo gannaaw nga xam ni nit ñi dañoo daw jëmale seen bopp ci ak ñàkk jom goo xamante ne ni jaral na leen lu ne maam noof lay daal jaral na leen ñu dund loo xamante ne ni jékkut jaaduwul mooy damm sa bëti woom foo xamante ne ni waroo ko foon a damm tàllal sa loxo foo xamante ne ni waroo ko foon a tàllal ndax Sëñ Tuubaa daf daan wax ni na ngeen moytoo ndimbalul koo xamante ne ni su leen dimbalee seen diine dana ca des wala seen ngor dafa leen ko daan wax waxtu ci nekk muy moytu loolu dafa mel ni nit ñi bàyyeetuñ xel loola maanaam fu ndimbal li mën a jóge rek foofu baax na loolu itam gis nañ ni ci yàqu-yàqu yi la bokk. ñu gis itam ci dellu gannaaw gi nga xamante ne ni jikko yi bi nga koy dellu gannaaw te bàyyiwuñ ko xel lu tax bàyyiwuñ ko xel mooy nattukaay yi ñuy nattee du suñuy nattukaay noonu ci matériel la ñuy natt koo ci waxtaanal ci doxuk jamono lim lay wax mooy léegi sër yi bari na te sun maam yi daawuñu am yaari mbubb wala benn wala daa nga dem ci kër menn mbubb baaxu fay ne ci loolu la ñuy natt loola naqari jamono la woon ay kër muy léegi nun ci tabax lañ dëkk mag ñi ci néegi ñax lañ dëkkoon loolu du suñ nattukaay lekk gi tabaarakallah mag ñi xëy na lañ daan lekk ak jamono ji bokkut waaye yooyu du suñuy nattukaay yooyu doxuk jamono la nun fi ñu waroon di natt mooy ci jikko lañ waroon di natt te ñun ñëpp maase nañ xam ne mag ñoo nu gën fopp mag ñi ñoo nu gën ay jikko ci woyof ak mën a muñ ak yaatu ak tabe ak lewet ak gore ak dégg ndigal yooyu mag ñoonu ci man fopp te nun loolu moo doon jikko yi nga xamante ne ni moom lañ daan nawe nit moom ci la nit daan sange ay nawle te yooyu gis nañ ni mooy jikko yi gën a raar fi mu doon nii koo ci gis fi mu doon nii yëg boppam goo xamante ni buy wax ak yow day fëggub dënnam dafay jàpp ni ci suufam nga war a ne waaye waroo koo supérieur maanaam da ca bari doomu aadama lu muy gaaw a yëge boppam ba jàpp ni mi ngi ci kaw ñëpp te loolu ak ndof la gis nga jumaa ji boo yëgoon ci kaw sorol bi ba yër nit ñi ba jàpp ni nit ñi ñoo ki picc yam ñoom it buñ téenee yow mi ñii seen yaakum picc yam ci ñoom mooy nit ñi moom boo leen xeebee rek yow xeeb nga sa bopp ndax boo jàppee ni da nga leen a tiim ba nawloo te leen ba ñu tuuti fi yow ñoom it buñ téenee tuutaay boobu yi ngay seen ci ñoom moom la ñuy seen ci yow te loolu lu mat a bàyyi xel la waaye jamono moo toll foofu ci dellu gannaaw jikko yi ni muy delloo gannaaw nga xamante ne ni duñ ko bàyyi xel benn yoon jafe-jafe la bu am ci société bi muy ñàkk a woyof gi nga xam ne kenn ku ci nekk dafay yëg boppam gis ci boppam ngëneel loo xamante ni jàpp na ni moom ñii bokkut ak ñoom wàccuwaay bii la war a am ci ñoom nii moom nii la leen di traité te amul benn jafe-jafe loolu du jikko ju rafet nga gis ni itam ni bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ni nii moom la ñu indil mooy
tasaaroo gi nu tasaaroo nga xam ne loolu nun noo ko liggéey mooy résultat bi li nu def résultat bi mu nu jural mooy daf noo tàggale la nu def te nun dañ noo digaloon nu ànd ci la sunu doole doon nekk ci la sunu honneur doon nekk waaye bi nu jekk nuy see te waajunu jekk gi dañoo tàggale ndax lan jekk ak jekkat yi ñoom ñaar ñoo bokk ñëw ci àdduna waaye bi nu jekkee te waajunu nag jekk gi dañ koo jàpp ni uute la ngëneel la loo xamante ni dama ko gën a ñi ci des di ko utiliser bu ko defee ñeneen ñi nga xamante ni itam dana bokk gi te jekkati gaar leen te deret ji doon genn dañuy boof ci seen ngor deetoo leen gis bu ko defee ànd du am loolu jafe-jafe la boo xamante ni juddoo na ci société bi ñàkk ànd goog yi nag moo tax yërmaane amut yërmaane baatub yërmaane ak ndimmal société bi bari na lu mu koy tudd waaye lu néew la koy jëfee yërmaane ak ànd amut société bi nag dana koy jëfandikoo waaye nekkut ci terrain bi jëmm ji dikkut boo doon seetlu léeg-léeg toujours damay wax ni boo yoroon sa tànk di dox ci biir dëkk bi ñi fi suñ borom mënal dara bañ tabax ba teg dara ca kaw wet gi féeteeg mbedd mi danañ ko karo wet gi féeteeg mbeddum suuf mi danañ ko pentir bu rafet waaye wet gi ci gannaaw nga xamante ni ku néew doole la féeteel pentir bu ñuul lañ koy pentir boo amee seetlu rek da ngay daal di gis ni kii bàyyiwul xel ku néew doole kii mu dëkkal ci gannaaw te fi mu doon ni loo ca wax ñu ne dafa iñaan sama teraanga ji la ma iñaane daa nga te fekk ni nga traité ak moom ni nga dëkki ak moom du dëkkinu nit ku yiw du dëkkinu ab jullit ak moroomu jullitam la lislaam santoon ci seenu dëkkin dara nga ci deful te boo waxee wet gi ñu pentir bu ñuul dañ naa la damay sécuriser tabax bi ma jàpp ni tabax bi bu ñu doon sécuriser li féete mbedd mi la ñuy sécuriser waaye li nit dëkke moom ñoŋ na waaye da ngay gis ni li féeteeg tali bi ngay karo ba mu rafet li féeteeg mbeddum suuf mi pentir bu rafet nga ciy def waaye li féeteeg ki néew doole léeg-léeg ñenn ñi duñ ko raax ñi ci des buñ ko raaxee itam duñ ko def pentir bu rafet pentir bu ñuul kooku lañ cay pentir bu ko defee nawet bi yooyu yëpp sa kër la ñuy dëkk doo jóg ci siburu te duñ fa jaar seet la duñ la dimbali ci ordonnance kooku seen diggante mënta neex te loo ca wax ñu jàppee ko ak kañaan ak ñàkk laa yéene li nga yor te fekk taxawaay yi nga war a taxaw moom nga taxawul loolu séparation boobu andi na ko ci suñu diggante ak ñi nga xamante ne ni noonu lañ waroon a dunde ci suñu biir te ñaar yooyu rek moo ko indi kon danga gis ni li suñ borom wax ni yàqute gi fés na dama waroon a def ab jàngat ci kenn ku nekk ci ñun yàqute gi nga xamee suñ borom nee na fés na te ñun ñëpp teg nañ suñu bët man lan laa ci doon ci wet gi ma féete lan laa ci doon pour mën koo defaraat loolu ngir réparer ko looloo taxoon Sëñ Tuubaa ñëw jamono yooyu yi ci yàqu nan la ñuy def ba mu dañ moo taxoon mu doon buntu yërmaande bu sëñ bi bu suñ borom indi wàcce ko ci suñ biir nu waroon koo dund waaye dunduñu ko dañ koy yéem Sëñ Tuubaa dañ koy yéem rek waaye dunduñu ko ndax lan mooy sëñ bi ku ko roy 24 heures soppi ko 24 heures képp yoo roy Sëñ Tuubaa da nga soppi ko waaye noonu ba sëñ bi demee ba léegi 27 ba léegi toujours dañ koy waxtaane waaye dañ koy yéem rek ñu néew ko ciy dund ñi ko ciy dund ci askan wi boo leen gisee da nga leen xam da nga xam ni ñii Sëñ Tuubaa la ñuy dund te mooy fexe ba doon jaamu yàlla bu nangu ak njaam fexe ba doon ab jullit bu rafetal ak jullitam fexe itam ba doon ab taalibe mooy ku am ay teggin yu ñu gërëm adabul mardi rek mooy ak taalibe waaye da ngay dégg ñaan diine de moom am na solo lool baax na waaye ak taalibe moom nun mooy suñu wàll taalibe mooy diine mënoo am taalibe te amoo diine mënta nekk soo bëggee ndax meew piir ngay am waaye meew mi moom lu ci rax di too am ndax moo tax léeg-léeg nga gis ko naa la man aqiqa lay dund waaye man sariya moom waxu dëgg aqiqa ak sariya ñooy ànd sariya ju wér cëng ngay am door am aqiqa sariya meew la aqiqa dax la pour nga am dax faaw nga am meew mu dara raxul waaye meew mi moom ba ci dara raxee mën a toog aqiqa dañuy gis na ku topp bakkanam loolu ñu naan baatin moom xursu tuuti la waaye saay-saay boo dàq mu daw dugg ci waaye xursu tuuti la moo tax sëñ bi ñu ñëwee doon solution ci lii xew wan nu aw dundin wu bees woo xamante ne nii la suñ borom bëggoon société
musulman bi dunde noonu mu yar ci ay mag yar ci ay doomam tàggat leen ca bañ làggi ca nu gis ko waaye dañ leen di yëm rek loolu jafe-jafe la boo xamante ne ni moo nu koy indi nga xam ni kon jàngoro yi ñu dal manees na koo saafara ci kaw su fekkente ni ñun ñoo am jubluwaay bëgg koo saafara benn mooy ñàkk wax dëgg loolu manees na koo saafara kenn ku ci nekk ci ñun mën naa jël engagement ci ni bàyyi naa fen kenn ku nekk ci ñun mën na koo jël ndax lan sëriñ bi moo wax ni wa tarkukumul kaziba yaa ixwaanu afdalu min tilawatil qur'an jàng alquran bàyyi fen ko gën te fen fi mu doon di bokk yi képp ku koy def yaa ko tey wax lu du dëgg ku koy def ku ne yaa ko tey ak nettali problème mu jàmbur boo xam ne sa yoon nekku ci nga bëgg mu siiw di ko tasaare ku koy def yaa ko tey li tax nga tey ko mooy xam nga ci sa bopp loo xamante ni nii loo rataxle ak loo bari bari wax sa làmmiñ ñu du ko tudd te yaa ko def xam nga ko kon na nga suturaale sa bopp noonu yi nga nëbbi sa ayib bi bopp ji ba bëggoo ko xam boo ni maanu woon ci ayib bi jàmbur kooko dana ñëw te loolu man yomb na kenn ku nekk ci ñun mën na ni bàyyi naa jëw tudd nit fu mu newul moom banaa ko bis ni ki tey xaraab dituma ko def bu ñuy tudd nit sama yoon du ca ne loolu yomb na nit mën naa jël assurance ci ni léegi waxtu yi juróom ci waxtu yi laa koy julli bàyyi naa lobal borom julli lu dul nit dafa mënta ñàkk lu tax mooy julli dafa mën a saafara lu bari inna salata tanha anil fahsai wal munkar léegi dafa mel ni fi mu doon nii tey la bon gën a tasaaroo te tey la jàkk yi gën a bari kon dafa mel ni julli amatul importance ndax li mu doon jariñ amul jëriñatul lool suñu borom wax na résultat julli te nun duñ jóg ci jàkk yi ba pare léegi loolu mu doon wax ni moom lay saafara loolu du gën a tasaaroo kon war na noo xoolaat rakka yi ñii sëgg kër lan la fan la féete loolu itam man naa ne te da ngay gis ni jàkka yi rôle bi mu waroon di jouer jàkk soyeetu jàkka min barub lislaam la waroon doon boo xam ne daje gi ñu fi daje ci waxtu yu julli juróom day tax nu xamante am na dëkkandooy jàkk yoo xam ne jàkk xamu leen jàkk ci xamu leen loolu jafe-jafe la jàkk dañ fi daan traité ay problème pour dimbalante dañ fi daan atte fa la ñuy fase sëy waaye fa la ñuy atte fa la ñuy defaree diggante yu yàqu yi fa la ñuy dimbalee ku néew doole loolu lépp ci biir lañ ko daan def waaye malheureusement yooyu di ko tuñu da ngay gis ko tëdd ca këram fi mu ne nii di téléphoné ca rajo ba fay ca 400 wala 500 francs pour laaj benn laaj te mënoon a dox fii ñëw buñ sëlmalee nga dee imaam ni ko man nangam laa doon rek mu tontu la nga rek doo xam nit ñi lan lañ bëgg loolu jafe-jafe la boo xamante ne ni mi ngi am waaye mën nañ ko régler dimbalante manees na ko régler parce que asaka régler tout problème mu jullit ñi ndax heure bi muy génn ak niñ koy génnee mënatul a régler problème mu jullit ñi niñ koy génnee baaxut te mel na ni amut ku ci am kàddu koo xam ne mën naa orienter jullit ñi ci ni nii lay demee loolu itam jafe-jafe la boo xamante ne ni tax na société bi jegeyante gi ñu waroon a jegeyante roofaloo gi ñu waroon a roofaloo ak amlante gi ñu waroon a amlante yooyu amatul te loolu rek moo ko waral ndax ñi yor dara suñu borom da leen wax ne geestu leen ñi nga xamante ni dañoo néew doole ngeen jox leen seen wàll ci li ma leen jox wa atisal xurba xàqa waaye dafa mel ni kii moom dafa jàpp ni li mu yor ak moomee la man nu ko neex la koy doxale kee itam jàpp ni lee waa ji yor moom yoonam nekku ci amu ci benn part boo xamante ni moo ko ci am kon wet ga ko ci diine joxoon xañ nañ ko ci kaw ñàkk xam bu ko defee ak nooneel rek mooy dox seen diggante loolu nag bi mu tasaaroo ci kaw suuf moo tax yërmaande amatul déedéet yërmaande amatul fi mu toll nii say intérêt jaral na la jaar ci kaw nit jàll say intérêt jaral na la fi mu doon nii xañ nit ay àqam say intérêt jaral na la fi mu doon nii bu laajee bakkan jaral na la rey nit doo ko rey physiquement waaye verbalement manes naa rey nit ci aw làmmiñ nga xam ne kii moom yàq nga ak dundam li des ci addunaam déetu jag te yaa ko tey te défendre say intérêt rek moo tax nga ne wala mystiquement mooy dem ci nit jël nit dagg xaatim dugal ko ca wala nga def ci ak fas wala xànc yàq ci addunaam
te bokk yi képp koo yàq addunaam mu yàq sa àllaaxira koo yàq addunaam mu yàq sa àllaaxira waaye nit ñi bàyyiwuñ loolu xel. mooy nit ñi su ma doon wax seen jàngoro dama naan jàngoroy tawxiid lañ am li feeg loolu problème boobu réglé wul nag problème bu ñu bëgg a réglé ci société bi du réglé wu faw ñu réglé suñ problème te suñ jàngoro mooy ñàkk tawxiid loolu dal lépp loolu foofu rek la jóge mooy ñàkk tawxiid yi ñu ñàkk tawxiid nga xam ne amuñu tawxiid moo tax fi mu ne nii problème yëpp di am moo tax ñàkk kersa gi di gën di yokk moo tax ñàkk yërmande gi di gën di yokk moo tax ñàkk dimbalante gi di gën di yokk ñàkk kilifteef gi di gën di yokk ñàkk sutura gi di gën di dolliku di gën di avancé di dara yooyu yëpp ñàkk tawxiid yi rek moo ko waral bu dee jigéen ñi moom dañoo jàpp ni diine ji moom seen yoon nekkul ci dara manees naa jaamu yàlla ci ñoom waaye jaamuloo leen yàlla moom kenn mënu kenn te ñun ñëpp fenn doon kenn ku ci nekk responsable la ci loolu mooy yaa ngi gis bis bi set loo xam ne mënoo koo saafara wala sax jéemoo ca dara far da nga bàyyi noonu rek mu jàll loolu toujours muy am ani léeg-léeg da ngay gis koo xam ne danaan sama kër kenn du fi togg jimbo jeeg bu fi togg jimbo léegi jaral na fasale te jeeg ji dëkk ci faat waxtu te doo wax wala sama kër kenn du fi meesu wala kenn du fi xeesal ay nécessité yoo xamante ni yuñ mën a jëlale la nga ni ku ko fi def daa dal ci kawam nangam ak nangam ñu dëkk ci faat waxtu suñ borom bi su yoon néew dëkk ci li yàlla di tere ñu di ko def nga di sa teg bët waaye da nga ca naan pattiral yooyu doo ci wax waaye yeneen yi ci des nga xamante ni moom ci ngay góorgóorlu di ci wax yooyu amul benn njariñ te dara warulu ko loolu rek muy ñàkk gi ñàkk tawhiid nga xam ne yow sa yitte jëpp mi nga waroon a jëm ci jàngal jigéen ñi waaye noonu fi mu doon ni gëm-gëm bi ñu am mooy njàngum jigéen moom mëtt sori te jigéen doo nga waroon a jàng gis nga bu jigéen ñi jàngul suñ problème yi du saafaraw ndax ay agresseur la ñuy wax ñoom dañuy agressé suñ diine la ñuy agressé maanaam diine ju dëgër moom mënatuñ koo am loolu ñëpp daanaka suñu diine bu déewut à 100% itam wóor nañ la diggante dund ak dee ca la nekk te la ci ëpp ci côté jigéen ñi la yàqu te loolu mënuñu ci dara yooyu yàqu-yàqu la ci jamono ji te bàyyiwuñ ko xel te noo ko def parce que damay waxaat ci jigéen ñi ni xalaxaka fa sawaak fi ay suuratin ma saa rakkab loolu suñu borom da ciy wane manoorem ci bindu gum bindu doomu aadama am na fa leen foo xam sax danaan tabaarakallahu ahsanal xaaliqiin waaw nga xam ne day tagg boppam ci manoore waaye booy xool jigéen ñi ni ñu jëfee mooy yàlla daa bind bay bàkku ñu ne ko yow cuune nga toogal ne di nga def dara baaxul lu tax mooy seeni jëf a ko wane te koo ci wax dana la maa ngi sant yàlla waaye jëf ji da koy weddi mooy kon xamuñu fu ni teg suñu tànk ndax da ngay xool fi mu ne nii jigéen joo xam ne ma nga teggi xefam pourtant am na xef yu ko yàlla tegaloon waaye da koo xeeb monte yu ko gën a gudd ndax daan yàlla yii nga ma defoon moom daa gàtt te ni gudd laa bëgg teg der bi dafa ñuul moom bëggul loolu léegi ni tubaab bi mel noonu la bëgg a mel ni ko yàlla bindee moom dara ni ko koñ te fii ay surat masa rakab yàlla ni ko neex noonu la mel nga ni ko nii la neex man neexu ma ni neex nit ñi moo ma neex da nga koy dindi nga dindi di xool ni rek di dem bu dee ay yéen nga wat ba mu set jël ab kër yoo rëdd ci ndax ñaar yooyu naan doon nañu wat ba mu set jël kër yoo rëdd ci ba pare ni maa ngi sant yàlla yow santoo yàlla ci lim la defal bu dee kawar gu gàtt nga ni gu gudd lay teg parce que gi ma yàlla jox daa gàtt kooku mënta ànd ak sant yàlla bind la nga ding daama nga ni ko ay koket lay sol ndax am njool laa bëggoon a doon yooyu yëpp fi mu doon nii ay yu sewaan la yoo xam ne doo ko seetlu waaye li ngay wax li ngay jëf moo ko wet te waxoon na fee ni kabura maqtan inda llaahi an taqulu maa laa taf'aluun mooy li ngeen di wax bokkul ak li ngeen di jëf nga xam ne kon gëm yàlla gi nga xamante ni moom la ñuy manifesté di ko wane waxtu wu ci nekk bokkul ak li ñuy dund daal dàqonte ak loolu te ñàkk xam rek moo ko waral ñàkk xam képp moo nu jural nag musiba mu rëy mi nga xamante ni waxtu wu ci nekk nattu yaa ngi ñëw wala nabluwannakum rek yooyu yëpp mooy suñu borom dañoo bëgg a rappeler à l'ordre mooy nu teggi suñ tànk bañ a taataan waaye dafay mel ni dañ koo yëgul wala nabluwannakum bi shay'in minal xawfi wal juu'i wa naqsin minal amwaali wal anfusi was samarat fa bashiri saabiriin
basri sabi mooy bëgg ñu delluwaat ci yàlla rek tënk suñu bopp ni ko noo ngi nii képp. kon dafay mel ni bekkoor bi am nun noo ko teg suñu bopp suñu wëlbati ko woon rek delluwaat fa suñu borom wax naataangi mën naam dafa mel ni kon léegi ni mu latee dafa mel ni bari na ci loo xamante ni nii ci nun la kon am na noo xamante ni nii bu ni fagaruwaatoon delloowaat fa suñu bopp suñu borom dana doxale nan ndax inna allaha la yuxayyiru ma bi xawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim dafa am loo xamante ni nii yàlla daf nu ko bàyyee ndax dañ koo man ci coobareem lan ko manee la ciy seetaan nag ba xam lan moo ci suñ position bu ko defee mu fekk nu foofu léeg-léegi ñu wax loo xamante ni ca saasa la ko yàlla dindi wala daan yandoor foofu la jamono àgg ci yàq maanaam nit ñi dañ lay wax lu jub ci am xel waaye lu dëng lay doon daa am benn waay boo xamante ni bàyyam daa bëgg mu jàng te moom fasul yéene jàng waaye bàyyam moom daa bëgg mu jàng dong la bàyyi bëgg ci moom wet gu ne bàyyi bi jaar na ko fa daaru jum ko yóbbu day fexe ba jóge ci waaye moom mu làng waaye yàlla da koo xiir ci sëñ Murtala
fu sëñ Murtala ne mu fekk ko fa bàyyam ni ginnaaw waa ji ni moom mënuma ko tàggaleeg sëñ bi te man jàng dong la bëgg léegi naa ko jox sëñ bi comme sëñ Murtala moom jàng ak jàngale donc ci la yëngu naa ko jox ñëw jëbbal ko gone gi léegi nag daal koy waxaale soxlaam ni ko damaa bëggoon nag mu jàng ndax jàng dong laa bëggoon ci moom waaye xam nga doom ji lu mu ci tontu déet doomi sëñ Tuubaa nag boo ko joxee ba pare doo ko wax noo koy def nu mu koy def xam nga loolu niroo naa ko teel bi waaye xelum saytaane la xelum saytaane la xel yu mel noonu la suñu borom jox yoo xamante ne ni niñ koy utiliser dafa baaxul bu nu yàlla xiroon ci defar ak jëfandikoo ko danañ ci am lu kawe suñ njort waaye heureusement fuñ koy jëfandikoo loolu moo indi jamono ji fii mu toll ci vitesse bii muy daw nga xamante ni waxtu wu ci nekk fi mu doon nii jikko yi nga xamante ni moo doon jikkoy sang mag ñi daan ko takkaayoo daan ko waajee di ko dund jikko yooyu yëpp mi ngi commencé di disparaître di dem mooy muñ moom defante rek koo ci wax dana la xaaral ba diw fekk ma fii Sénégalais saa yoo déggee mu ni dana xam ni maa ko gën a lam ca teg baaxul dana xam ni maa ko gën a lam ca teg baaxul dana xam ni maa ko gën dis gor doo ko dégg dana xam ni maa ko gën a baax doo ko dégg dana xam ni maa ko gën a yiwe doo ko dégg li muy wax kay mooy damaa xamul moo tax muy dugg ci man waaye dana xam ni maa ko gën a nangam lu bon la cay teg société la boo xamee defante rek dama daan daal société la boo xamante ne ni dundu muus la ñuy dund muus rek laa gis bu ngànkee doom ja bu yàbbee gannaaw gi day tooy waaye keneen comme ngànk sa doom nga am ci loola naqari nit ñi noonu la ñuy traité ci suñu biir yërmande ji daal mooy ci seen njabootu bopp waaye keneen comme man di doon moom buñ takkee say bët mën nañ laa ren di jàll bu ca seen intérêt nekkee loolu nag du dund jullit ak morom ci te foofu la ñu àgg te matériel rek nu ko yóbbee nag matériel gëm matériel dong mënu ko yóbbu ñàkk mën a xajonte itam moo nu indil jafe-jafe bi ñu am suñ biir kër yi suñ njaboot gi àndul te leer na nu itam ni leen bu leen di woon gannaaw rek njaboot gi tasaaroo waaw bu dee kër dañ koy daal di daggate kenn ku ne ubbi buntam ca wet ga wan moromam gannaaw ñu bokk kër gi bokkoon benn ëtt léegi dañuy am ñetti weer duñ gisee dana ànd sawaay mën a sawaay yaakaar naa mi ngi fi de dégg naa ko muy yëngu defee amu ci sawaay kenn ku ci ne jàpp ni léegi sa liggéeyum ndey mooy da ngay tabax ba tiim sa morom mooy sa liggéeyum ndey loolu mooy liggéeyum ndey te loolu du liggéeyum ndey loolu wërsëg la rek yàlla moo koy séddale te nu ko neex la koy séddale aju ko ci coono boobu jigéen ñi loolu du liggéeyum ndey liggéeyum ndey du wërsëg déedéet la dof ba waxoon rek nee na xaalis moom tubaab bee koy liggéey waaye yàlla koy séddale moo koy joxe waaye tubaab bee koy liggéey nag waaye yàlla moo koy séddale waaye yooyu yëpp da nga gis ne rek ñàkk a mën a xajonte lay doon te yooyu yëpp mag ñu wutaloon nañ ko solution biñ fiy nekk njaboot gi benn la ñuy doon genn kilifa la ñuy am seen lépp benn lay doon duñu umpalante itam lu tax mooy dañ ko doon jàngale noonu loolu dañ koo baax mag ñi dañ daan jàngale kilifteef mooy bàyyi fi ne taaw bàyyi ngi fi waaye gone kaneen ku ca mës a soxlawaat da lay orienté ni la demal diw mooy seen mag su ngeen waxtaanee ak moom rek lu ngeen juboo rek loolu baax na nga xam ne moom day tënk ak yow ba pare door a ñëw ci bàyyam rendre ko compte loolu danaa kër gi benn baat la dana am muy baat bi bàyyee ko yor ginnaaw boo demee baytale taaw kër gi la koy jox lu ci waay di def moom nga cay waxal su ngeen ci juboo loolu moom amatu ci la ne léegi kenn ku ci nekk day tent saw yoon jaar ca jamono itam daal di xool ñi nga xamante ni am nañ dara mu far ak ñoom surtout nag bi nga xamante ne ni wërsëg bi commencé na soppiku léegi ku am wërsëg donte yow ay caatum kër ga yow yor baat ba rawatina nag boo nekkee bitim réew moom dañuy naan xaaral ba mu téléphoné wala xaaral ba mu yónnee bu fekkente ni yow ay taawu kër gi te ne fi te mënoo dara moom dañ naan bu ko yëgee rek baax na amul problème fekk am na problème waaye bu kaasee dañ koy teg ko añaan koo xamante ne nii yéenewul kenn dara ku bañ nit ñi te fekk loola am na waaw wërsëg andi na fi lu ne wërsëg wuñ organisé wul da ngay gis ko tukki ñëw andi xaalis dem Touba jënd fa kër wala Dakar dikk ni bàyyam nañ toxu bàyyam ni ko man duma toxu mu yóbbu yaayam léegi sëy bi nga tas yow bañ koy takk fekke woo nga bàyyi sa bàyyi mu ni cundu nga yóbbu sa yaay te ci ak man rek nga ko teg ak man te fi mu ne kenn du ko garaawal dañ naan li mu def daal war na koo def tabax na këram léegi mën naa yóbbu yaayam est-ce que war na koo yóbbu jabaram la war a yóbbu waaye jabari bàyyi moo waru koo yóbbu te yooyu yëpp fi mu doon man rek moo nu ci dugal waaye ba nga mënul moom yam nga ci loxo nangoo déglu ndigal waaye su fekkente ne ni commencé nga moom
commencé ñoon tuuti de ku mus dara tuuti moom déetoo nangu ko yilif moo tax fi mu doon ni jamono fi mu doon ni koo ci gis ñaare muy joxe kilifa rek xam ne daa jékkut waaye bu jekkee tuuti fi mu doon ni déetu nangu ko yilif mooy doon kilifa ak boppam parce que mooy dañuy soxla ci moom mais yaakaarut ci moom dara loolu matérialiser gi ñu matérialiser adduna gëmloo nit ñi matériel moo tax fi mu doon ni matériel jaral na lu ne ñun ñëpp fi mu doon ni koo ci gis fi mu doon ni pour am dara rusatu la sàcc rusatu la fen rusatu la wor rusatu la wax lu du dëgg rusatu la sukk ay bëti woom foo xamante ne waru ko woon a sukk boole ko léegi xàmmeetul ku ko war a jox ak ku ko war a jox léegi ku ko jox mu nangu ku ko jox rek mu jël te mag ñi wax dëgg yàlla dundi wuñu woon noonu yooyu itam gis nañ ni jafe-jafe la boo xamante ne ni dafa tasaaroo ci biir société bi yooyu yëpp nag bi mu dajaloo lim nu ñàkkaloo mooy suñu bopp la nu ñàkkaloo mooy ñun amatuñ suñu bopp amatuñ kàddu te nit bu fekkente ni ñàkk na boppam ñàkk kàddoom mooy yow kenn warumaalatu la kenn respectétu la léegi amatoo kàddu daanaka société bi nag sa dund dee ko gën ndax defatoo fi dara te foofu la ñu yóbbu te loolu fi mu ne ni ku jàpp ni bokkoo ci rek nag boo delloo sa kër analyser xoolal sa njaboot gi nga yilif xool sa diggante ak ñoom xool fi nga bëgg ñu jaar fa ak fi ñu jaar ak boo leen bëggoon a jaarloo fi nga bëgg ñu jaar fi li muy jur nga xam ne daanaka dund gu wéet a wéet ngay dund mooy dund goo xam ne da ngaa nekk ci sa ruq ne toog boo xiifee daal danañ fexe ba nga lekk boo tilimee danañ fexe ba nga set waaye laneen li ci des moom sa yoon néew ci doo ko toppatoo loolu moom du dundug dara te it taxul woon suñu borom dañu jox responsabilité yi ñuy jox responsabilité mooy dana bëggoon ñu régler adduna mais dafa mel ni régler adduna moom tënanu nii mu pëccaxoo moom neexatu la andiwaat léegi nag li kenn ku nekk man ci ñun mooy kenn ku nekk fexe defar boppam xool jikko yi baaxut te nga di ko dund nga seppi ko teg ko na le xool jikko yi nga xamante ni jikkoy sang la nga xamante ni moom lañ soxla ci doomu aadama nga commencé jël jikko yooyu di ko nampatal sa bopp di ko ji di ko suuxat di ko toppatoo loolu rek moo la ci mën a génn waaye société bi moom fi mu doon nii moom ku baax la ñuy bañ toroxal as gor ak tilimal ab deram ak tuumaal ko ak saaga ko yooyu rek moo xew fi mu doon yooyu daal fi mu ne nii moo tasaaroo ci at ñi koy def itam ñooñu lañ jox wàccuwaay maanaam borom làmmiñ ñuy ñaaw yi ñoom lañ gën a bàyyi xel torop même boo demee ci internet fi mu doon nii ñi nga xamante ne dañuy saaga ko wax lu bon fi mu doon ñoo ëpp ay vie ci ñuy wax lu baax foofu nag bu fu jamono àggee moom cas bu critique lañ am boo xamante ne ni neexatu la walbati loolu nag jafe-jafe la ba pare am kooma ci nekk nag moo xamante ne ni saytaane ko ci def mu baree bari moo xamante ni tax na ña doon jéem a baax lu ñëpp sax ñu ca bari dañoo daal di wàññi ko fekki ñël ndax ay biens yu ñam ak ay privilèges yoo xamante ne ni jamono defal na leen ko ba tax ñu jàpp ne lii daal gars yi dañuy wax rek waaye dëgg la te fekk dara du ci dëgg yooyu daf ci am nga xam ne fi mu doon nii bëgg googu ñu bëgg koomu àdduna fi mu doon nii moo nu dugal ci carte te léeg-léeg sax dañ lay carte loolu te doo ko yëg nga xam ne yow xamatoo sa diine fi mu doon nii gone yu bari boo leen waxee dañ naan naar bi lay karkaral naar bi lay moom laa bëgg a jàpp ci carte la bu dee li ñu organisé ci télé yi dañ koy lëkkale ak diine fi mu doon nii ci koor gi da ngay gis ñuy defar ay plateau yoo xamante ne nii dañ naan dañuy joxe suukaru koor léegi ku téléphoné boo duggee am da nga am 50 000 wala 100 000 wala daam 100 personnes yu dugg ñoo xamante kenn ku ci nekk gën gaa néew da nga ñàkk 10 000 francs ñu jox la ci benn 100 000 loolu carte la parce que boo amul crédit mënoo leen a woo bala nga koon a xam nga am bonus bëgg leen a woo boo amee bonus bëgg leen a woo doo leen jot crédit ngay jënd woote dugg ci serveur vocal bi ñu naa la xaaral ñu ngi lay jël ak si nga ci biir ba sa 10 000 ni pëng nga dem tàntewaat loolu carte la te fi mu toll nii li ñu lay jox léewut te yow xamoo ko lu tax mooy kuy bëgg a lab boo ko joxee paaka mu jafandu ci mooy nit ñi sonn guñ sonn tax na fi mu toll nii xamatuñ lu baax ci seen diine ak lu baaxul ci seen diine da leen jox nii yooyu yëpp nag ci aay boobu yi rek la tënk moom daal mooy yàqute daj na kapp jamono daj na kapp suñ borom deseetul ci kaw suuf foo mën a def nii foo xam ne mbon gi àggu fa suñ yàlla desewu ko ci kaw suuf waaye mbon goog yi tasaaroo nag lu mu tasaaroo lépp nu na lépp nu na kenn ku ci nekk am na loo ca def am na loo waroon a taxawee te taxawoo ko am na foo waroon a nett nekkoo fa am na loo waroon di def te defoo ca dara yooyu nag bu baree kenn ku ci nekk am dara résultat bi lii rek lay jot
mooy pëcc xoole yi indi kenn mënatul a régler dara kenn amatul baat booy wax lu baax de suñu la déglu bu fekkee lu bon ngay wax dañ la cay jàppale dañ lay encouragé farfarloo tàggale diine ji tàggale tarixa bi tàggale lépp bu ko defee nag kenn dootu am jàmm foofu rek lañ toll fii ñu toll fi mu doon nii mooy foofu lañ toll mooy tàggoo nañ ci lépp mooy la ma doon wax fan yee keroog rek naa ne ñu juboowuñ te ñu jubuñu loolu mooy li am bu dee diine ji tàggale nañ ci ay tarixa lañu tàggale murid yi jàpp nañ ñi li ñu yor doo nga baax tijaan yi jàpp nañ ñi ñoom ñoo ne ci dëgg laayeen yi jàpp nañ ñi ñoom leen te nun ñëpp benn baat rek lañ bokk waaw taalaw ila kalimatin sawaun baynana wa baynakum alla na'budu illa allah mboolem ñooñu ñuy tudd ñëpp seen yitte ñëpp moo doon loolu képp te nun mun noo ànd tubaab yi ànd nañ diine boolewu leen waaso boolewu leen seeni intérêt leen boole te ànd nañ ànd gi ñu ànd moo tax ñu toog ci kaw nit ñi lu leen neex ay am États-Unis d'Amérique lu ko neex mooy am te ay pays la dong yu boole seen bopp te yàlla digalu leen fenn ni leen ànd leen wa'tasimu bi hablillahi yàlla wax ko yéefar yi de jullit ñi la ko wax waaye dañoo làng ñee fexe nañ ba def ko moo tax ñu toog suñ kaw lu gën a bon lan ni def te mënuñu ci dara bu dee tarixa yi fi mu ne ni tàggale nañu ci biir tarixa yi parce que ci ay kër lañ ñu tàggale ay kër man mi yaakaar Daaru Xudoos damay defe ni li Sëñ Tuubaa def Daaru Xudoos moom defu ko faneen keneen ki yaakaar kër Sëñ Fallu defe ni kër Sëñ Fallu deful faneen te yooyu yëpp dara amu ci genn kër am muy kër Sëñ Tuubaa benn sëriñ fi nekk muy Sëñ Tuubaa képp waaye dañ noo xaajale da ngay gis sax koo xamante ne gis ko mu bokkal ndey ak baay waaye kam bokkal ci kër sëriñ la gën a mën a waxtaan ci kee mu bokkal ndax boo xam naa ne yow maag yow bokk fu ni ziar mën na noo waxtaan ak lii waxtaanu biir néeg la kenn du ko jëri ci noonu la concerné du dëgg waxtaan woo xamante ni ñëpp mënuñu ko jariñoo waxtaan woo baaxul bu dee luy jariñam amul ci lu ñuy nëbb waaye da ngay gis ne dañ ñoo tàggale da ngay gis ñaari sëriñ ñu bokk ndey ak baay ñu def kii wàllu yu def kii përëm waaw sëñ diw moom wàllu yu la moom tam ne moom waaw moom maam bàttinu kër gi moo ko yor waaye sëñ diw moom benn fàq man nga ko def boo xam da ngay defe ni sant bi dong la ci am te bu ëllëgee fi mu ne ni mën naa dox ba yilif la kat ngay raamaat ci kanam naaw sëñ bi kay moom yaa fi ne la yàlla dogal li na fekk dara gëmuñu ci dara yooyu mooy yi tasaare sunu ànd loolu mooy li ko yàq mooy dañ dul waxante dëgg dañ koo ragal dañuy jaayante rek jaayante goog yi nag moo nu indil musiba moo xamante ne ni ñun ñëpp commencé di ko dund ñun ñëpp a sonn fi mu doon nii waaye xamuñu solution ñun ñëpp a sonn da ngay gis lu du dëgg te doo ci ñemee ŋaa parce que boo ko teg ŋaa fañ koy dëkkale bokkul ak fa nga doon wax da ngay gis dëgg doo ko ñemee tudd ndax boo ko tuddee mën na la jural musiba moo xamante ni yow déetu ko jar ci yow yooyu yëpp ay jafe-jafe la ay yàqu la moo tax sëñ Basiru waxoon ne yoon wi nangu na yow waaye nanguwut yeete yoonu murid bi nangu na yow waaye nanguwut yeete fi mu doon bari na lu dugg ci yoon wi loo xam ne du dëgg waaye mënoo koo dajji soo ko bëggoon a dajji ña yor loola ñooy dal ci sa kaw ndax seenu dëgg lañ ko def te ci la ñuy tedd te seen teraanga jooju jaral na leen seen bakkan te dara du ci dëgg yooyu rek mooy li nga xamante ne ni moo tasaaroo ci kaw àdduna fees ko dell bu boobaa nag solution bi mooy nit ñi nañ dellu jàngi seen diine te nangu koo jëfe jàngi seen diine rek te nangu koo jëfe suñ ko defee danañ mucc ci lii ñuy wax ndax diine moom orienté na la ba pare xàllal na la aw yoon woo xamante ni yoon wi àgg na fa mu jëm boo nangoo jàng sa diine te nangu koo jëfe da nga bokk ci ñi gën loolu yi daal mooy li nga xamante ne ni war na nag yaa bàyyi xel bu baax a baax loolu nag moom ñun ñëpp ci am responsabilité mooy ñun ñi nga xamante ni jàng raw nanu nan fexe ba suñ njaboot gi jàng solution bi mooy nan fexe ba suñ njaboot gi jàng góor ak jigéen na ñëpp nañ fexe bañ jàng suñu jàngee danañ xàmmee dëgg ak fen suñu xàmmee dëgg ak fen ñu tàggat leen ci jëfe dëgg fen dana gën a néew doole waaye su fekkente ni ci rythme bii lañ leen bàyyee moom nanu wóor ni ba bañ fi wàll bofta bi solution moom du am day gën a tasaaroo Cheikh Mouhamadul Mourtada daana ko wax daana wax ni bu ngeen gisee may sonn ci école yi di ko samp mooy nax yi daa barit te bu ko nuy jàngee nax yi jeex nax yi nag ñi ko xewal moom duñ bëgg mu jeex parce que ci la ñuy tedd dañuy fexe ba tàggalenu duñ toog waxtaan duñ bokk jataay waxtaan ndax buñ bokkoon toog jataay waxtaan solution dana am waaye duñ bokk jataay buñ toogee waxtaan dañuy fexe ba tàggalenu bu ko defee ñu doon ay noon suñ soxlaa kii ñëw dëkk wax ak moom buñ soxlaa kële teex fële wax ak moom wutal la ay noon wutal la ay bañ wutal la ay frontières yoo xamante ni doo ko jéggi te yooyu yëpp liñ la ci wan dara du ci dëgg loolu rek moo ñu indil jafe-jafe yi nga xamante ne ni moom la ñuy dund kon buñ bëggee solution dañuy delluwaat ci alxuraan
li ci leer ci téere bi ñu def ko laneen li ci leerul ci téere bi ci ay bopp la ko suñu borom def ñu dem toog ak bopp yooyu ñu ginnuñ fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun ahla zikri nag bari nañ ñu ngi fi waaw lu caa génn rek ñi nga xamante ni li ñuy wax mën nañ ko bind ñooñu rek ñooy borom xam-xam yi am na suñu borom am na ñeneen ñoo xamante ne ni lañ leen la ca seen bopp ya ci zikr la bokk gannaaw suñu borom nee na maa farat naa fil kitab min shay bàyyiwuma dara ci téere bi li war a ñëw ci téere bi lépp a ngi ci biir téere bi kon loo ci xamul xamal ni mi ngi ci bopp waaye daf laa orienté nag loo ci yër ci téere bi leerul ci yow fasalu ahla zikr in kuntum la ta'lamun léeg-léeg mu wax ko gaa yi ñuy ree man leen ceebu jën sax alxuraan indi na nuñ koy toggee mu ni boo ko bëggee xam da nga koy laaj yi jigéen ñi ndax nee na fasalu ahla zikr jigéen ñi ci ahla zikr lañ bokk faw boo bëggee xam nu ñuy toggee ceebu jën da nga leen ko laaj boo bëggee xam nu ñuy lakke mburu da nga ko laaj boulangerie bi boo bëggee xam nu ñuy defaree lal da nga ko laaj menuisier bi loolu aay boobu rek moo lay orienté moo tax faw ñu bàyyi xel li nga xamante ne ni mooy téereb suñu borom bii ci gën koo fonk ak gën koo bàyyi xel gën koo càmbar gën koo jéem a dégg mboolem ñi fi jaar ci ñu baax na téere bi rek lañ bëggoon ñu dégg ko téere bi lañ bëggoon ñu jëfe ko kepp mag ñi moom nee leen seen effort yëpp def nañ mooy biñ ñëwee fexe nañ ba aada dem na leen diine dem na leen waaye aada daa demut aada daa dem ba ca gannaaw kër ga mu tëdd fa ba mag ñi dee mu boobaate bagaasam ñëw ci biir kër gi lii daal moonu la jël noo ngi wàcce foofu sunu kàddu noo ngi jéggalu bu baax a baax na xëy na waxtaan wi yàgg na te xam naa li ci am njëriñ xëy na du bari waaye noo ngi koy jéggalu amoon nañ yéene partage ak yéen loo xamante ni buñ ci jógee danañ mën a am solution noo ngi jéggalu bu baax a baax yal na suñu borom defal tawfiq defal nu njéggal barkeb Sëriñ Tuubaa wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu